asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. wa bashiri saabirina allazina isa asabatuhum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. waaye nag lu ko jëkk mooy wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf wal juuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat. kon li ñuy bëgg waxtaane ci loolu la tàbbi kon ci ndigalul cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa rahahu wa ayyadahu ci ndigalam ak kàddoom ndigal li ma jox ngir xew-xew bi nga xam ne am na ci dëkk bi mu jox ma ndigal ne ma li may def lépp naa ko bàyyi dem ba àggal fa sama bopp ba gisee sama bopp la fa xew muy lee xew ca Darou Rahman ak Pof di muy basee ba nga xam ne dafa fàq ba daanu indi fa yàq yu bare bari li ngeen di tuddee catastrophe naturelle la daanaka. kon muy mbir mu rëy moo xam ne sax jërutoon waxaat ci bitti waaye li tax ñu di ko leer mooy fàttali ndax yàlla def na liggéey bi la ci ëpp fa mu tàmbalee ba nëgë ni maa ngi ko doon xam. étape buñ ci mos a toll it ñi ma koy leeral kon nag bu fekkente ne lu ëpput at mbir am na amaat te ba mu amee daaw métti woon na ndax yàq na toolu jàmbur yu bëree bëri ba daaneeloon na économie ñi daay yëngatu ci wàllu mbayum dër bi ci foofa te xam ngeen foofa la ëpp ci dëkk bi fale seen loolu di jóge daaw itam ñi yoroon ONAS jëloon ci engagement wax ne danañ ci def nangam dëggal na def nañ ci ay jéego kon ñu ngi leen ci sant ci jéego yooyu ñu ci def waaye jéego yi nag dafa des ndax lu ëpput at mbir ba daanu ren ji yàqa na tool yu bari ñoo xam ne seen yaakaar yëpp mbay la woon ñu bay seen tool ba tool yi noppi bañ deqi ba noppi bay xaar war a farmanko ndox mi jël yóbbu lépp bokkut ak tool yi dër yi bokkut ak wal gami wal nga xam ne kenn xamul fu mu jëm fa muy àgg ndax xam ngeen lu tax dëkk Touba ndox mi fi jógee lépp jaar ci bassin bu war a jàll Kër Kàbbu foofa la mooy centre bi kon foofu war na doon liggéey boo xam ne wartu doon liggéey rek ñab-ñabal ndax ci CRD yi ñu doon def ci màggal Touba ci bureau gouverneur am na ñu fa laajoon loolu ngir wax ne ndax bassin bi xóotaay bi waaye ña leen fa teewaloon itam jëloon engagement ne danañ ko def waaye foofa itam day liggéey boo xam ne di liggéey bu tuuti. ndax tëliba moo jëm njurul moo jëm Taïf kon yoonu mag la jëm Darou Rahman tëliba dagg na boo fa demee kenn mënatu faa jaar boole itam ñàkk sécurité gi fa am ndax xam ngeen ne ñi nga xam ne dañuy dogale nit ñi fu ñu xool xam ne oto mënatu faa daw bu baax dañ fa taxaw di dogale nit ñi kon loolu ab liggéey la bu rëy boo xam ne ñu ko seq ñu ngi ci soññ nguur gi ci ndigalu sëñ bi di leen ko fàttali ne nañ seet nu mu gën a gaawee ñu taxaw ci jàppale ci nit ñi ndax nit ñi sonn nañ te buñ jaaxalee ci sëñ bi rek lay ñëw amuñ fenn fu ñu jëm mënuñoo taxaw di manifester waaye sonn nañ ba ca deset ci at yële weesu yàgg na boobu sëñ Sidi Muxtaar fi ne woon waa Pof di njabooru sëñ Modou Khari ku Sëriñ Tuubaa fonkoon la ñëpp xam nañ ni mu demee ci yoon wi yàlla def bañ fay bëgg def bassin ba gënalu leen woon dañoo gàntu woon te ñoom ku leen xam ku ne xam ne nit ñu gëm li ñuy def la bu toon kàddu sëñ bi ba àdduna tukki nit du ko fa def ba yëf yi jafee it Cheikh Sidi Mokhtar joxe woon ndigal ba mu leen joxe ndigal boole leen ak Abdoulahad Ka maire bi ak Modou Gueye ma doon taxawu yëf yi ñu jël engagement bàyyi ngir sëñ bi def ko waaye boobu itam waxoon nañ dana metti ci ñoom ndax ña fa dëkk kenn wératut ndax yooyu bari na fa léeg-léeg ñu gis fa ay ñàngoor ki jaar lu ne fay xew ndax na barab bindoo booleeg tali ba nga xam ne kenn mënatu faa jaar booleeg xuttaan turux yi nga xam ne ñoo fay am ci dogale nit ñi ba ca des it ñu wax ne lëndëm gëm lëndëm tax na ñàkk sécurité gi yokk ba booba nguur gi ka fi newoon ministère énergie jëloon engagement ne danañ ci def ay làmp ba mbër waaye loolu boobu ak léegi bi ngi bëgg ma ñaari at wala juróom-ñett ba na gën defuñ ko kon na loolu tax ndax bu toll loolu rek dañ leen koy soññ ci biir di leen ko fàttali comme ni ñu baaxoo ndax yoon wi moom noonu mooy seenu doxin waaye nag toll na foo xam ne liggéey la bu jàmp boo xam ne buñ ci taxawut mën naa gën a indi fitna
ndax xam ngeen ndoxam dëkk yëpp fa la jaar ren xam ngeen ne suñ borom moom yunazzilul ghaytha min ba'di ma qanatu moom fu muy wàcc taw moo ko xam indahu ilmu saa wa yunazzilul ghaytha wa ya'lamu ma fil arham moo xam waxtu woon lay taw météo yëpp dañuy natt rek comme kenn xamul nu muy toll te gis nañ ne daaw ren ji nit ñi dund nañ lu méttee métti ci biir dëkk bi te li génn ci kër bari na ñoo xam ne toxu nañ seen kër dem rawatina biir centre biir Touba bari na lool te assainissement biñ ci doon def bu fi àggee fii ak déwén itam buñ ko yokkaatut waajal ko ci at mii bu déwénee di gën a métti ndax ren màggal gi fekk na waxsal bi ne ci digg bi waaye bu déwénee ci njëlbeen gi lay ne kon boobaa day fekk waxtu bu gën a métti kon nëgëni si mooy waajtaay bi ñu ko mën a waaj bañ ko yemale rek ci budget bi ñu ci defoon daaw waaye dolli ko xam ne tëkk bi moo toll noonu ndax le suñu sar yi daa wax naan ak mandoodiku mi ngi tàmbalee ci yemale ñu yàlla yemaliwut waxoon naa ko ca réunion bi doo def ministère de l'intérieur ne leen Touba ñi ngi bëgg am gàllankoor jafe-jafe ndax bu fekkente luñ fi defar dañuy natt ne buñ ko def fi def ko fële te Touba dëkk boo ci natt benn quartier ci Touba ëpp ko boobaa loolu du noonu maandu ci ñi fi dëkk te état bi nga xam ne moo yilif ñëpp di séddale it yaakaar naa buy séddale fu ci ne day xool ñi fa dëkk ci nit di xool dafay génn ci koom-koom bu delloo ko fa kon nag loolu maa ngi woo léegi directeur ONAS ak ministre de la ministre bi yor assainissement bi di Serigne Mbaye Thiam ngir soññaat leen ci nu mu gën a gaaw ñu def ci yitte def ci taxawaay jàllale ko ba ci président bi nga xam ne moo di yilif nga xam ne ci ndigalam day def waaye nañ xam ne buñ ko yemalee ci lañ nattoon daaw te dolliwaatuñ ko bu déwénee jafe-jafe bu gën a métti muy amal moo desaat leneen itam mooy li ñuy wax forage rabattement yi nga xam ne mooy xëcc nab bi daa wax nañ def nañ ci ñaar fukki forage ci diggante ñaari at yi waaye nañ xam ne bu fekkonte ne téeméer lañ ci waroon def defaguñ ci fukk kon ba nëgë ni nab bi ren dafa yokkaat ñëpp koy jàmbat daanaka àgg na ci fi jege jumaa ji sax ëppatut mètre nga jot ndox mi loolu na kon buñ ci deful liggéey bu rëy dana indi gàllankoor te Cheikh Mouhamadou Mountakha sax ci yitteem ak yërmande ak xam responsabilité bi ñu yor dem na ba àgg ci joxe ndigal ba fii may wax yow ni am na ingénieur yoo xam ne jox nañ leen ndigal ngir ñu xoolal seen bopp ngir jëm ci gàttandu bu fekkee état bi nar naa yeex ndax yëf état du gaaw boobaa sëñ bi ci boppam defal ko boppam wooteel ko boppam taalibe Sëñ Tuubaa def ko loolu war naa toll ci ñaari semaine ba ñooñu tàmbali nañ cee liggéey ndax xam na ne buñ ko gëttanduwut ndax ñetti at a ngi ñuy soññee nañ ci bitti soññee nañ ci biir waaye gis nañ ne fi mu àgg dëgg-dëgg day mel ne ñun ni ñu koy dundee ñoom xamuñu ko noonu kon nag loolu rek mooy kàddu yi ñu ci doon wax di mosaw borom tool yi di ñaan rek suñ borom wutal fa lu ko gën te nguur gi nga xam ne ñoo yilif nit ñi itam te yàq-yàq yu mel ni bi amee ndax daaw jéeg yaakaar naa digoon nañ leen ne daañ leen dimbale Abdou Mbacke nag yaakaar naa xamoon na ci dara waaye loolu itam yaakaar naa mujjutoon fenn kon moo tax ren ji bi ñu jaaxlewaatee itam ci sëñ bi la ñëw sëñ bi joxaat ma digal kon it nañ fexe ba ni mu baaxoo amee fépp ci Sénégal fu ngeen dégg lu mel ni am fa danañ leen recensé xam ña fa yàqule xam la fa yàqu luñ leen ci may dimbale ñu def ko loola itam nañ xam ne loolu sëriñ bi moom am na ci ñoom yërmande lu mu ci war dana ko defaa loolu war a goru état la kon loolu rek mooy kàddu yi